gaañu ne nañ dañu bëgg ngay jàng ba ci kanam tàllal barrage yëpp ñoom seen ak yooyu yëpp na nga ko war a way ndax ñii sëñ Fallou liñ fii ah léegi dama bëgg nag ñëpp commencé teewlu bu ko defee bu defaatee beneen air ba pare ñu bàyyi ko mu yëkkati ay kàddoom li nekk ci moom waaw soxna nee na soxna Mantulaay dugg si na soxna Mantulaay dugg si na waaye soxna mamaa ngi fi de moom itam ànd ak ñoom Fatou Mbow ñoom Maguette Ndiaye ak soxna Awa Niang góor a waaw nee na góor a nee na mantoo ngi nii awaa ngi nii ndeysaan ana ngeen nañ leen jox ay siis ñu toog soxna Awa Niang ayca soxna mant dugg si leen am na solo jërëjëf góor ayca soxna mantoo dugg si noonu soxna awaa ngi fële ayca nañu leen jox ay siis ñu toog ayca soxna Assou Dérange bi ñu ngi doon ànd ak soxna Awa Ndiaye as sa frère le grand tambour major nee na ñëw nga këram waaye fekkuloo ko fa moo lay jox enveloppe bi as jërëjëf merci xale bu yaru lool as di yiw te baax lool nit ku mën a joxe cër as yàlla yàlla dugal sa fan yàlla nga wër moom te mu ànd ak moom ak wér soxna Awa Niang ngi noonu moo dugg si noonu mbay di conseil mi ngi fi yal na ko yàlla defal jàmm rek ñu baax la te am njëriñ lool nag sëriñ daa bi jërëjëf soxna Awa Niang mooy dugg si noonu ak moom soxna Mantulaay sëriñ Papa Diallo bay kurus ñooy dugg si noonu borom leket Cheikh Papa Diallo si di borom leket ay ca nañu leen dalal ba pare nañu leen dalal ba pare waa Karna bu bàcc li sooy bu ñoo ngi noonu ak si ñoom tamit sooy bu man damay profité rek pëtëxlu ñu ngi noonu ak si waa dëkk Rasoul ñu ngi noonu ak si ànd ak seen góor Badara te yiw lool groupe nopp sa jëkkër yor mbootaay bi ci koñ bi ñëw jox li sëriñ sooy bàyyi boole ko ak xeet soxna Mantulaay ñu doon ay jàmbaar lool nag tabarkalla jërë ngeen jëf moom sëriñ Abou Madiana moo ak si noonu Badara sama waa ko ne joxe waaw sa waa ko ay ca waaw nga baal ma rek kii sooy bu soxna Awa Niang moom Cheikh Abou Madiana moo ak si noonu sëriñ Fallou Ndiaye Rahman sa soppe sa xarit moo la ko jox xeeb ko lool ak jaaral ko ci loxo Abdoulaye Ndiaye Rahman di ko xeeb lool nag wax dëgg yàlla Cheikh Abdoulaye Ndiaye di seen kóllëre Rahman ak sa soppe nee na mi ngi mi boole kuy tagg Seydina Muhammad mi ngi lay bàyyi xel fa mu nekk te insha allahu lépp dina baax jërëjëf waaw nanu dalal soxna yi ñi nga xam ne ñoo jàppale Alaaji Soybu ñi nga xam ni ku ñëw boo leen fi fekkee sa xel dal ñii nga xam ni soxna Mantulaay ak soxna Awa Niang di jàmbaar yoo xam ni ñi ngi nii jàppale Serigne Abou Madiana Soybu di jigéen yu baax waa kon ñëwal jërëjëf buur jërëjëf mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi nuyu kenn ku ci nekk turam te di ko fay ñëw santam
di ci jiital imaam yi nga xamante ne ñoo nekk ci gox bi ak chef de quartier bi ak mboolem ku takk ndombal tànk te nekk ci koñ bi maa ngay notable noo ngi lay nuyu bu baax ci turu Cheikh Souhaïbou boo gisee ma jóg fee ma toogoon kilifa daf fi ay yeble kilifa gi fi yeble nag muy Alaaji Serigne Cheikh mi Mbacke moom Serigne Falilou nga xamante ne Sénégal yebu ko l'islam jamu ko te ku mu jur yàlla la muy Alaaji Serigne Cheikh mi Mbacke moom Serigne Falilou yebal fi doomam ju baax jee toog muy Cheikh Abdou Lahad Mbacke ak jëwrinam Serigne As Diouf ak Serigne As Tako Mbacke mu baax bee toog ak man ñii Serigne bi wax ne Cheikh Souhaïbou kër gu nekk dafa am bunt waaye bunt bi mooy Alaaji Serigne Cheikh Mbaye mu baax bee ak Serigne Makhtar Mbaye moom nag yàlla dogal cër bi nga ko jox ci bis bi ak darajaale di nga ko darajaale bis bi mu rëy ci moom lool mu fonk ko lool ngir moom la waajuram wa waxoon Serigne Touba moom la defoon ci waajuram moom Alaaji Serigne Cheikh mi Mbacke moom Serigne Falilou dana ko woon njureel gi ma jur man Serigne Falilou jaay naa ko jëndee ko ak taalibe fabaat njëg gi joxaat la ko addiya kon noonu amul lu dul ak taalibe Serigne Cheikh mi Mbacke nag foofee rek la taxaw dama koy faral di wax ni ko tax nga ñu xam gi koy Serigne Fallou te gisuñu sëñ Fallou woyof gi mbaax gi baatin bi lu mu la wax soo doxee tuuti gis ko sa diggante ak moom nag man nii may seere si ndax bis bii muy defal sëñ Fallou fii carte bi nga xamante ne moom lay jox moom nii man la koy jox ma indi la ko yow Cheikh Souhaïbou nga ànd ak mbooloo mi yépp dal di dikk kon nag soo ko tuddee bis bi xat-xataay bii moo tax dikkul waaye doomam ngee nga xamante ne mooy baylaat day wax ne moom sama nawle la te mate na ko fépp mu yebal ko ak jëwrinam yi baax yebu àndal ak man ñii wax ne bis bi luñ ci war a def rek moom moo ko war a def rawatina nag ñu ñuy tudd Serigne Falilou ndax moom amul lu dul Serigne Fallou te dafa jaay kuréel di jëndee ko ak taalibe ndax Serigne Fallou moo waxoon ne du ma taalib bëgg a seex du ma doom ju bëgg daraja damaa seey gi Serigne Touba seey gi man daal di feegee rek may gis di gis borom Touba waaye fu ngeen ma noppee gis dootu borom Touba ngeen di gis kooku Serigne Fallou borom jiite te Cheikh Souhaïbou yow ngay nit ku baax di nit ku yiw di nit ku bëgg lu baax waaye loolu direct la ndax sa waajur bu baax wa Alaaji Abdou Mbaye say guddi say bëccëg say suba say ngoon lépp yooyu nga ko ci Cheikhul Khadim boo duggee ci sa daara ji daara yi Serigne Touba nga ko tuddee sa daara ji man dina xasida sa daara ji soo duggee mbaar bi ngay jàkkaar lool mbaar moomu boo fa toogee loo fa ñaan sunu borom nangu ko ngir leen xasaay ni nga funke xasaay yi ak fi nga teg xasaay yi ak ni ngay dundee xasaay yi ak ni ngay dundalee xasaay yi kon yow Alaaji Serigne Cheikh dafa wax ne su ñëwee lu nu wax ci yow doyul da sa baax te nag dooni Serigne Fallou dara buurul bëtam lu dul ak taalibe kooku nag la gis ci yow moo tax mu téye la jàpp la yebal njabootam yee ñu ànd ak ñun di kon noo ngi lay siyaare bu baax Gora Dioum doomam la moom day doomam di jàngkatam maa taxaw mu ne Gora buñ la joxee addiya lekkal dina rees maay sa baay man maa ko fekke man kon Alaaji Souhaïbou jërëjëf lii nag sëriñ bi moo la ko jox ngir nga dugalal ko ci bis bi ndax ñoom lu ñuy tudd sëñ Fallou ñoom amuñu ci sago Alaaji Baara daa doon sëñ Touba doon sëñ Fallou ñu tudde ko bis fii ñu ne ko ah Mbacke ñëpp la bokk de na nga xam ne ñëpp la bokk mu ne waaye dinaa tudd nañ ci sëñ Fallou daal dinaa dem su ma demee du ma wàccoo tamit ñu
ñu ne ko ah mu ne waaw non kon baax na mu daal di ko gunge mu def cortège bi dugg Yoof ci sëñ Mansour Diouf waaye ba duggee rek daa gis mbedd bi yëpp ñu taf koy photo sëñ Fallu mu ne ah gars yi faaw ma wàcc de faaw ma wàcc de lii ma gis ñu def ko sëñ Fallu faaw ma wàcc daal di wàcc dugg ci mbedd mi dem ba ca baas ba mu ne ana Mansour mu ne ko kaay mu ne ko lii nga def mbedd mi moo ma tax a wàcc muy sëñ Fallu kon lii bëggub sëriñ Seexu bi moo tax mu boole noonu njabootam gi jël addi gi jox la ngir nga defal ko ci bis bi nee na nag luñ ci war a def yëpp moo ko ci war a def wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëñ Bana. léegi dama bëgg may wax kàddu tuuti rek may ma tuuti rek ay kàddu ba la jërëjëf damaa woo samay naw li ba nu wuy si damaa woo samay naw li ba nu wuy si ma ci woore dama woote bis bi waaye ku ma ci woore bëgg nga sant nga ma yàlla di ma sant la yonent bi di ma sant santale Sëriñ Tuubaa moo tax ma woote bis yàlla dogal nag sëñ yàlla dogal nag ñi nga xam ne ñoo fi daje am na ci ñoo xam ni damay dem ci ñoom ci seeni bis waaye ku ma dem ci sa bis it damay toog ba mu jeex rek te nit kenn du ko nekk kenn du ko naan bis rek laa bis bi rek laa te xam naa ne jamono xat na ma bëgg lu ci waaye yàkkamti rek nga may ma tuuti ndax bi ma leen di woo bis bi rek a tax ma woo leen bu fekkoon ne damaa yor fajug aajo koo xam ne damay tibb joxe ko mboolem ko jaar ci mbedd mi rek damay dem tibbal la sa fajug aajo ndax bis bi jaral nañ mu amee ci daje foofa daa bëgg a tàmbalee ba noppi dama ko doon bëgg a tàmbali fan Sëriñ Badara mu baax nii dimbali ma ni ma dimbalee mooy ni ma doon tàmbali la direct Sëriñ Tuubaa ji ubbee bunt bi ñu njabootu Sëriñ Seexu mi Mbàkke bu tuddee bi ji nga xam ne ñoo jiitu ci baas bi Sëriñ As Juuf mi ànd ak Sëriñ As Tàkko bi ba ci Sëriñ Blaat bi li may sàkku ci nit ñi ba noppi ndax bi ma leen di woo daa tax am lu tax mu woo leen li may sàkku bokk na ci kenn ku nekk fa nga nekk ndax bis bi bëccëg gi waa barsàq yi laa ko doon defal li tax ma ko doon defal waa barsàq yi mooy am na ñoo xam ni ñeneen doon ñaanal fekki nañ leen am na ñoo xam ni amatuñu ku leen ñaanal am na ñoo xam ne ñun bari ci àdduna ñu war leen ñaanal talatul leen te loolu lépp programme suñu borom rek ba tax na alxuraan bi ñu fi jàng ak nuuru daara yi ñu fi jàng ak li mu salaatu ala nabi yi ñu fi jàng yépp am ñaan rek la waaye ni booloo ñi nga xam ne dama leen woo ñëwee li ma ci gën a sàkk mooy fii ku fi amul mbokk mu faatu rek am nga wóoleeru faatu mu bëgg kenn ku nekk jàng Faatiha ak ñetti Ixlaas ndax ñetti Ixlaas wecc na kaamil bu ko defee
kenn ku nekk rek boo jàngee Faatiha ak ñetti Ixlaas nga tëjee ko salaatu ala nabi bu waay am ñu jàngal ko mboolem néew bu yàlla jële ci àdduna rek dana ci biir suuf si su ko defee ba noppi mu fasaale ci biir ñett ñoo xam ni dama leen ciy rendre hommage muy soxna Mbène Mbaye sama rakk ñoo bokkal day bàyyi moo am fu ma féetewul lool nag bëgg mu bàyyi na sëñ xam ne amul ci man sa bopp ñi ma bokkal day bàyyi sax xam ne ni benn sama xarit la woon yàlla jële ko fi ci coobareem te yàggul bi ko fi yàlla jëlee matul dara weer sama rakk ji ma bokkal benn bàyyi muy maam Jaara Mbaye tegu ci xamee ci rendre hommage bi yàlla jëlee soxna maam Jaara Mbaye moom dina ci sama nijaay bi ñu wax Doora Mbaye jële ko fi te lépp génnul ci leer woo kon ñooñu laa bëgg ak jullit indi ci biir suuf yëpp kenn ku nekk jàng Faatiha ak fukki Ixlaas dégg ak ñetti Ixlaas te ñu ko salaatu ala nabi ba noppi ñu daal yàggal liggéey bismillah mu fasaale ci Sëriñ Pape Seck jàng ko tax say ndax liggéey ni si daaw mi ngi woon ci mbooloo mi doon yëkkati xasida yi bokkoon ci xale yi nekkoon fii ci sama kër yàlla dogal moo nekk mu dem te dem mu gaaw fii la nekk ba war a julli fii la nekk ba bañ ni suba lay gannaaw suba lay julli ñu tabaski dem xar yàlla moo ko ci diggante bi ma fasaane ko ca Alaaji daaw la sekk ñu ko fàtte moom jërëjëf maa ngi santaan yàlla nag di julli ci Seydina Muhammad di dolli sama cofeel ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di sant yàlla ci ñi nga xam ne ñëpp dama leen a woo ñu dëgg seen yitte ñëw te kenn ku nekk xam ne ni jamono xat na te tension na te kenn amul jot kenn ku nekk moom ma leen a fay suñu blaat maa ngi lay siyaar Mbàkke barab bi ñu toog yow ak Sëriñ Dame Mbàkke yéen rek lañ koy boole jëmmi Sëñ Tuubaa ni ko sëñ Badara miy wax seen xaas ku mën a sàmm ko lëral te fonk ko ndax nit yi sëñ bi dégg yëpp déedéet tey la dina fàtte nga xam ne askan bi xam na ci dara kon nag waxal Sëriñ Seexu Mbàkke suñu xool seet na ci moom guy waaye ñun moom ñun làmb ndax ba koy sëñ Maxtaar nii di jàngal booba man ak sëñ Seex bi bàyyi guy yëpp ci waxtu bi rek dañ daan dugg dem aw sëñ Maxtaar nii mësëb booba li ma daan def mooy damay dugg ci côté sëñ Maxtaar ma dem marché Ocass ba ñu wàcc ma daal di continuer kër sëñ Seex Touré ba am lay jàng wala bu mu ñëwaat duggaat ci Maxtaar moom loolu laa naan def ci jot ñeen Sëriñ Seexu Mbàkke maa ngi koy ziare tey ñaan Sëñ Tuubaa defal ko jàmm te defal ko tawfeex di ziare njabootu Sëñ Fallu gépp di ziare bu baax soxna moom Awa Mbàkke bintu Cheikh Ahmadou Fadal di ko ñaanal sama borom guddal ak fanam te yàggal taxawaayam moom kat kenn la ci man mu ngi yéene lool ñëw man mii maa ko jox gàtt ngir yaram wi xaw a yëngu rek waaye soxna Awa ak nii moom yabal mooy soxna si mooy moom di nuyu baax njabootu soxna mi Tuubaa
muy waa fondation Cheikh Modou Fadal Mbacké maa ngi leen di ziar bu baax fondation boobu la nee na soxna Awa Mbacké moom si fan nee na soxna si kontaan na ci gars yi nee na kontaan na ci yow nee na moom taalibe la nee na ànd ak moom 93 2024 chaque jour may jaayante. nee na chaque jour rek muy jaayante ak yow ñëw di nu jàngal si. nee na chaque jour rek muy ñëw di la jàngal si Kazu Rajab si ñun rek lay féete te ku ne soxla woon na ko waaye da nga ànd ak ku jar a àndal ndax 94 dama ne loo tàmbalee te sëñ Fall du yàggale boobu ba tey lu ma songu daan naa ko barke sëñ Fall ku ma songu yi daan ko. jërëjëf jërëjëf ma koy sant nga ànd ak ku jar a àndal sëñ Modou Bousso Dieng ne ko yaay caat yaay maam Awa bu sa koo rànqal mu wér ko rek Touba gépp fàq naan ko rànqal mi ñu wér kooku mooy caat mooy soxna Maam Mbacke nga ànd ak moom sa bis bii xam nga dina dem foo bëgg mu yegg fi dina fa yegg ndax ki nga ko tuddee la muy soxna Maam Mbacke man nag moo ma yebal nee na chaque jour rek lépp lu ma jàppoon ba naa ko ñi ma waroon a àndal bari na chaque jour rek waaye ay xat-xat jàpp leen mën na ko mën a leen man moom bu ma dee xar yi dem sax dinaa ñëw daaw heure bi daaw it maa ngi fi woon ci ndigalu soxna si rek ci lay ñëw enveloppe bi nag ñoo la ko jox ndax soxna si man ku ko lebal man ni maa koy fay barke sëñ Fall te sooy pare pareeguñ ci yow li tàmbali la rek jërëjëf suñu son yi ci noonu rek